Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. ثم أغرقنا بعد بقية إن في ذلك آيات إن في ذلك هو عزيز رحيم كذب عود المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول آمن فاتقوا الله sant sëñ Baye Xawaas di ko ñaanal fan bu gudd lool wa ànd ak wér ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Dior ñoo ngi koy ñaanal na ko yàlla may gudd fan ak wér ku baax la ku bëgg ay mbokkam ku bëgg lu baax lii at ba jot mu def ko te lii xam nga dara ëpp ko tuyaaba ci àdduna dagale ay xale di leen ñaanal def conférence sa mbokk yëpp ñëw lii dara gënu ko ñoo ngi koy sant am di ko ñaanal bu baax di ko ñaanal fan bu gudd lool te ànd ak wér di sant mbooloo mi yëpp jërëjëf. jaamu yàlla du tooñ boromam du tooñ moromam loolu laa xam ci moom ak jàpp di dul bàyyi rek nag loolu laa xam ci Baye Xawaas aw ma ci moom leneen lu dul baax ak bëgg mbokk bëgg diine bëgg lislaam خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما تسرون وما تعلنون ولا ذات صدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل وذوقوا بلاء أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسل البينات فقال أبا سيغدوا يخدنا فكفر وتولى واتقنا الله ولا عني حميد زعم الذين كفروا لا تبعث ثم لا تنبأ بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله ونور الذين أنزلنا ولا ما تم خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا فوز عظيم كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره صدق الله العظيم ناسبة تصلى نارا حامية تسقى من آنية ليس له طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة والنمارق منصوصة وزرابي منصوصة الفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلى من تولى وكفر فيعذب الله عذاب الأكبر إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صلى الله عليه وسلم. قالوا إنا أرسلنا إلا خمدين لنرسل عليه حجارة مسومة عند ربك للمسرفين فأخذناه من كان من المؤمنين فما وجدنا فيها خيرا من المسلمين وذكرنا فيها آيات يخاف عذاب أليما وفي موسى إذا أرسلنا عليهم ريحا خاخما متى سر من أتت عليه إلا جعل الكرام وفي ثمود إذا قيل لهم تمتعوا حياة غني فقطعنا من ربهم إذا
bu baax julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu teewee ñoo ngi sàkk ak teewlu ñu jàllale fi ay laaj di ko jaar sama mbokkum daara soxna Maam Fatou Bey mu leeral ñu ko kon soxna Maam Fatou Bey bismillah. rabbi yassir li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan minal lisaani wa yafqahu qawli di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp di ñaan yàlla suñu borom mu may ñu dégg ak topp. nu fas yéene tontu ci laaj yi fi soxna Ndeye Fatou indi di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp. kon soxna Maam Fatou suñu première question mooy jigéen ci ban âge lay tàmbalee gis mbaax. jigéen ci ban âge lay tàmbalee gis mbaax mi ngi tàmbalee ci fukki atam jàpp fukki at ak juróom. soxna Maam Fatou ñu jàll suñu deuxième question ñaata bis la ko war a gis te xam ne su ko gisul war naa sangu set. ñaata bis la ko war a gis mi ngi ko war a gis diiru ñetti fan wala juróomi fan ba fukki at ak juróom bu weesoo fukki fan ak juróom na xam ne dafa tawat mën naa sangu set tàmbalee jaamu yàlla. kon soxna Maam Fatou leerale am na solo ñu jàll suñu troisième question ndax bu dee kuy jàng alxuraan bu gisee mbaax day toog ba set wala mën naa jàngi si. su dee kuy jàng alxuraan suy gis mbaax bu mu dagg am jàngam mën nay jàngi si li ñu koy tere bu mu laal ab kaamil mën nay jël ay jukki di ko jàngee. kon soxna Maam Fatou sukkuraan leerale am na solo ba tey ñu jàll suñu quatrième question julli ngay faat soo gisee mbaax boo setee danga koy fay wala dangay bàyyi noonu. julli ngay faat sooy gis mbaax boo setee kooku doo ko fay suñu borom dina la ko jéggal bu dee koor moom dangay fay koor nga la nga ca amee. kon soxna Maam Fatou sukkuraan ba tey ñu jàll suñu cinquième question ku ñu fase ñaata weer ngay jàpp idda. ki ñu fase ñetti weer ak fukki fan moom lay jàpp idda. sukkuraan soxna Maam Fatou ñu jàll suñu dernière question ci biir ñetti weer ak fukki fan yooyu saa yu juboo ak borom kër ba sëy ba dañ koy fasaat wala dañuy bàyyi noonu. ci biir ñetti weer ak fukki fan yooyu su juboowee ak borom këram kenn du takkaat sëy ba muy continuer. soxna Ndeye Fatou laaj yi am na solo trop mu mel ni bëri na suñu mbokk soxna yu bëri yoo xamante ne nii suñu gisee mbaax ba pare pour ñu sangu set lu métti lay doon si ñoom ma bëggoon nga leeralal ñu naka la ñuy sangoo set. kon soxna Maam Fatou li nga wax am na solo ndax am na suñu mbokk soxna yoo xam ne buñu gisee mbaax pour ñu sangu set day métti si ñoom amaana sax duñu sangu set kon nag maa ngi ñaan ngeen may ñu dégg ak topp ma fas yéene leen leeral nan la ñu sangoo set sooy sangu set da ngay wut ndox mu laab dem ci barab bu laab nag soo ko déggee mooy wanag ba ngay sangoo bu dee wanag ngay sangoo danga koy raxas ba mu set bu dee amee ay takk-takk nga raxas sa loxo ñetti yoon raxas fi sa bët si takk tàmbalee sa jumbax ba ca oom ya raxas ba mu set kanam ak ginnaaw nga raxas fi sa bët si doon génnee foofu nag ngay àndee yéene ngeen ne fas na maa yéene sangu set fas na maa yéene tàqali ko sobe ngir yàlla nga jàpp benn nag soo ko déggee mooy foo doon def ñett benn nga koy def nga tooyal sa loxo masaa sa bopp tàmbalee sa ndong la ba ca jëba raxas sa bopp ñetti yoon wetu ndeyjoor ba raxasaale biir noppee raxas sa bopp ñetti yoon raxas sa bopp wetu càmmoñ bi raxasaale biir noppee raxas sa doq mu wër raxas sa wetu ndeyjoor tàmbalee sa mbagg ma ba ca óom ya raxas sa wetu càmmoñ tàmbalee sa mbagg ya ba ca óom ya raxas sa yeelu ndeyjoor raxas sa yeelu càmmoñ raxas sa ginnaaw raxas sa dën raxas sa biir mu daal di jeex soo paree nga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kon soxna Maam Fatou li nga wax am na solo baat bi mu mujjee wax na Serigne Touba daa am lu ci wax Serigne Touba lan la ci wax. soxna Ndeye Fatou ma commencé fi nga jeexalee danga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu mel ni boo jàppee ba pare wala nga sangu farata ba pare dafa mel ni am na Serigne Touba lu mu ci wax ma bëggoon nga leeralal lan la ci Serigne Touba wax. waaw soxna Maam Fatou foofu Serigne Touba xam nga lan la ci wax nee na boo jàppee pare nga wax loolu nga wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dina la ibbi juróom-ñetti buntu àjjana nga xool bu la neex nga dugg ci soxna Maam Fatou leerale am na solo dañoo bëggoon na nga leeral ñu faratay sangu set ak sunna yi ndax am na ci ñam ñoo xam ne ñi jàng xam-xam yi dañ ne sooy jaamu yàlla te xamoo faratay wala sunna yi sax jaamu yàlla des na ñu bëggoon nga leeral ñu faratay sangu set ak sunna yi faratay sangu set ñaata la. faratay sangu set juróom la. bi ci njëkk mooy nga ànd ak yéene. ñaareel ba mooy gaaw. ñetteel ba mooy bomb. ñeenteel ba mooy xaalis say karaw. juróomeel ba mooy firi say létt.
waaw kon soxna Mame Faye ñu jàll ci sunna yi ñaata la. sunna yi ñeent la. bi ci njëkk mooy nga raxas say ñaari loxo ba ci tikki njara ya. ñaareel ba mooy saraxndiko. ñetteel ba mooy fiiru. ñeenteel ba mooy masaa say nopp ci biir ak ci biti. kon nag sama mbokk soxna yi mi ngi noonu faratay sangu set ak sunna yi ak nan lañuy sangoo set mi ngi noonu kon nag képp ko mënatul rek na nga xam ne ci yow la. kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim. masalahum kamasali allazina istawqadu naran falama azat ma khawla azal Allahu bi nurihi wa taraku. bismillahi rahmani rahim. a'udhu billahi minash shaitani rajim. masalahum kamasali allazina istawqadu naran falama adat ma khawlahum sahaba Allahu bi nurihim wa tarakum fi sulumatin summun bukun hum yunfuhum la yarjihun aw kadhib min as-samai fihi zulumatun wa rahdun wa barhun yajhaluna azabiyahum min azanihim min as-sawahi asada mautin wallahu muqim bil kafirina. wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi fad'u shurakaakum min dunillahi in kuntum sadiqin wa in lam taf'al wa lan taf'al fataqu an-nas allazi waquduha an-nas wal hijar ukhifat lil kafirin wa basirul ladzina amanu wa hamilus salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min as-samai rizqan qala hadha allazi ruziqna min qabl wa utu bihi mutasabbihan wa lahum fiha khalidun. والذين خلق لكم من في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهما سبع سماوات والأرض وهو بكل شيء قدير. المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاة خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفجورهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين يرثون الفردوس هم فيه خالدون والله قد خلقنا. di sant bu baax yi nga xamante ne mooy sëñ Aliou Xawaas yi nga xam ne moo fa woote mbooloo bi may saa wax ci moom nag wax ci moom yomb na waaye wax ci moom it lu jafe la ndax nit la koo xamante ni ku mën a jiite mbooloo la ku mën a jiite mbooloo la ku bëgg mbokkam la ku bëgg kër baayam la ku bëgg na te ni mu bëgg kër baayam yi la bëgg kër yaayam ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm sant nañ ko bu baax a baax a baax waa kër Sëriñ May Amar booloo na ñëpp sant ko ñu ngi sant itam ëtt bi nga xamante ne mooy ëtt Sëñ Ibra Joor Ñaar tam taxawuñ ci taxaw bu rafet ànd ko moom demoon na ne ay jigéen doo nga fi nekk waaye dañ ko ànd ak moom mu leen jubal di ñu jubal fu mu toogee rek ay li xaw ak taxaw na ba jubal nañu fa ñu di ko sant yàlla bu baax di ko ñaanal itam lépp loo xamante ni yéen nañ ko yàlla na ko dal ci barke Sëñ bu baax mu dem ba ak njabootam aw ko kenn mënu koo fay mënu wax ci moom nag ba jeex tàkk dañuy wax doo nga ñu xam ci moom noppi waaye mënu koo jeexal jërëjëf. conférence bi nag li ko waral mooy at mi nga xamante ne ni jàngale na ko ba mu jeex mu dajale mbooleem ñi ngi doon jàngal ñuy tere alxuraan ci kanam seeni waajur ci kanam seeni kilifa mu mel ni ki nag mbir mi tey def nañ ko ci anam yu mucc ayib ba mu jeex ci jàmm kon ñu jox Serigne Xawaas Amar mi nga xamante ne nii moo organisé woon mbir mi mu sant nit ñi gërëm nit ñi kon sëñ bi bisimilah mbir mi jeex na loo xam ci bis bi ak ni nga ko organisé ak nit ñi ngay sant gërëm. Serigne Daara boo ko fekk bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di ziare ñoo ngi am mbégte bu yaatu dafa jafe lool tedd bi yàlla koy maye du ak bisu alxuraanul karim kon yàlla sàmmal sa lami xam ne yàlla may la gudd fan sàmm la aar la ñu def ko rek di taaral alxuraanul karim di sant nag mbokki yi nga xam ne sant yàlla lool teew si nañ barakallah fi sant mbokki taalibe yi nga xam waa ahlu théâtre maa ngi ñoom ñoo ànd liggéey bi boobaag léegi incha allah ba dara sooxewu ci kon ñoo ngi leen bu baax a baax di sant nag mboolem nit ñi nga xamee ne ànd nañoo ñun ca bisu bañ tàmbalee ba nëgë ni nga xam ne def nañ ci seenu ñaq waaye na leen wóor na ko ci def aw ñaqamit doo ko réccu ndax alxuraan rek moo neex a lebal ndax
alxuraanul karim bi nga xam ne moom bis bi tey te suñu borom wax ñu ci alxuraan ne ñi nga xamee ne dañoo jël benn dërëm dépassé ko ci yoonu yàlla mi ngi mel ne dafa taw ba tooy nga jël benn fepp dugub daal di koy ji bu fepp wa demee bu saxee dana def juróom-ñaari gub lay génne gub bu nekk dana am téeméeri fepp nee na noonu la yàlla fayee ñi nga xamee ne ñoom ñooy jëf ci yoonu yàlla bu baax a baax yàlla boole jàppale ñëpp yàlla yàlla boole dimbali di kër gu mu nekk seytaane du fa yegsi di sant sëñ Modou Niass di ko gërëm ndax di lépp ci sababam la ndax yàlla ko may ci alalam ak ci ñaxam ak mbaaxam mu defaral ñu daara ji daal di koy def waxfun lillaahi mbooloom ñëpp rek bu koy julli rek yaa ngi ci biir kon moom it yàlla dolli aw fanam guddal aw fanam kat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu yaay Aji Mbay nga xam ne mooy yaay Fallou daara ji liggéeyam rafet na lool ànd na famille ci daara ji liggéey bu rafet ànd ko ñoom bëccëg muy taw muy naaj lépp rek mi ngi dox léeg-léeg 2 heures de matin lay tëdd léeg-léeg 6 heures du matin lay yeewu ngir rek liggéey daal ko ñoo ko ñaanal ginnaaw loolu tamit di sant waa Amsar TV ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen liggéey bu rafet ndax fu diine nekk rek yéen a nga fa di leen ñaanal di ñaanal directeur Serigne Khadim Amar ak Serigne Mass ak mboolem ñi mu ànd liggéey bi rek ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant di leen gërëm kon foofu rek la ñuy wàccee kàddu yi ndax lépp rek mënuñu ko matale asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71